Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk internetu Hamalma TV ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen di leen ñaanal jàmm waaye di ko sàkku ci yéen di ñaan yàlla nu yàlla may kàttan bu ñu yeggalee koor gi incha allah. mbokk yi ñu ñëw ak yéen ci ndogu li tey nag lu ñu leen indil mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lii de képp koo xam ne da nga julli ba pare nga daal di koy def mu ne yàlla daf lay jéggal ca mboole mu ñaawteef muy li may bëgg a wax nii. loolu mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne julli nga ba pare nga daal di sàbbal yàlla fanweeri yoon ak ñett. lan mooy sàbbal yàlla mooy nga ne subhanallah nga def ko fanweeri yoon ak ñett. mu ni soo paree mu ne wa hamidallah nga daal di sant yàlla. nan lañ sante yàlla mooy nga ne alhamdulillah mu ni nga def ko fanweeri yoon ak ñett. mu ni soo paree wa kabarallah nga daal di màggal yàlla. nan la ñuy màggalee yàlla mooy nga ne allahu akbar mu ne def ko ñaata mu ne fanweeri yoon ak ñett. mu ne ginnaaw bi nga defee subhanallah fanweeri yoon ak ñett walhamdulillah fanweeri yoon ak ñett wallahu akbar fanweeri yoon ak ñett. mu ne soo paree nag danga koy mottalee laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. ni la lii de képp koo xam ne def nga ko yàlla daf lay jéggal sa mboole mi ñaawteef. laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. loolu nag yaa ngi koy def ci téeméeri yoon. boo defee subhanallah 33 fois walhamdulillah 33 fois wallahu akbar 33 fois soo paree nga daal di koy yeggali ci laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. mbokk yi lii yomb na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne def nga lii ci ginnaaw bépp julli yàlla daf lay jéggal ca mboole mi ñaawteef yoo xam ne defoon nga ko. mbokk yi tey loolu leen indiloon muy ndogu li di leen ñaanal jàmm waaye di ko sàkku ci yéen wassalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.